bismillah. ñu fas yéene barkeelu tey ci gaalu géej gii nu dugg bàyyi ko Palma de Mallorca jëm Ibiza barkeelu ci xarajtu yawma sabti saaminu asar li xidmati l-muxtaar fi shahri safar ci milaadiya waxtu wi nu toll ci Sénégal léegi fajar jot bu ñu delloo téeméeri at ak ñaar fukki at ak juróom-ñett ci gannaaw fajar gi la Serigne Touba sëlmal dajale njaboot yi ak taalibe yi bàyyee leen borom Daarul Muxti jël ndoxam ndeyjoor ba teg ci boppu Cheikh Moustapha bopp càmmoñ ba mu teg ko ci boppu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké leen dénk naa leen yàlla mi nga xamante ni loo ko dénk du réer dénk naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk naa leen seen bàyyi Thierno daal di war fasoo sant lépp lu yàlla dogal mu dëppoo woon ak fukki fan ak juróom-ñett ci safara ci milaadi yi doon fukki fan ci weeru août téeméeri at ak ñaar fukki at ak juróom-ñett tey nu ànd ak sëtam bii di Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada muy wéel liggéey bi nga xamante ni waajuram wa dooroon na ko te lii suux dawaaman futuhaatin akunu biha bushra liman bi xuddal islami qad daana kon Serigne Touba sunu borom fay na ko ndax fajar googee day aw fas la war ñu tàggale ko ak njaboot waaye tey Serigne Mamor mu ngi ànd ak rakkam Serigne Abdoul Ahad Serigne Mourtada Amar Serigne Babacar Thiax ak mbokk yi taalibe yu bare bare ñu dugg ci gaalu géej goo xamante ni te junniy nit lay jël te kon Serigne Touba sunu borom fay na ko ndax keroog boobee muy wax ni ca xasida asiru xusóor yi xalat